alxuraan yëkkati ne ma yëkkati goo xam ne képp koo xam ne bëgg nga sama suufe alxuraan moo lay suufeel. daara ma yar yor ma daara tax ma yor fi dara daara ma yiir aar ma moo tax tey ma nekk dara daara ma yor yar ma moo tax tey ma yor fi dara daara ma yiir aar ma moo tax tey ma nekk dara daara ma tàggat te daara tax ma nekk ku mat daara ma def nit ni njub ngin bëgg moo ma ko yet def na ci man jom ju rëy ak fulla ak mën a muñ jox na ma kees. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim laa xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim mbokki Gandiol TV ñu ngi leen nuyuwaat bu baax di ñëwaat ak yéen ci beneen émission bi nga xamante ni moom mooy ëttu daara ji di leen xamal ni rek tey jii ñëw nañ ci benn ëtt boo xamante ni mën nañu wax ni daara yi fi nekk yëpp ci biir Guinaw Rail Sud kii mooy kilifa gi nga xamante ni moom la yàlla dogal mu nekk kilifa wu daara jooyu yëpp muy sunu baay di sunu wayjur di sunu kilifa ci ëtt bi ci gox bi muy sunu baay bi nga xamante ni moom mooy Pa Kanté ñu gën ko xam ci oustaz gën ko xam ci Serigne Kanté muy def liggéey bu am solo fii ci Guinaw Rail Sud tey nag ñu ngi ñëwoon ci ëttu daara ji mu ngi ñëwoon ci daara ji nga xamante ni dinañu wax turu daara ji ak it daara ji ban année lañ ko sos ak it daara ji nan lay doxee ci wàllu jàng ak it jafe-jafe yi nga xamante ni ñàkkul mu koy am ci biir daara ji mu wax ñu ko ak it li nga xamante ni moom mooy taxawaay bi nga xamante ni daara ji taxaw na ko fii ci gox bi ndax ku wax Guinaw Rail xam ni Guinaw Rail bari na image bu ñu leen doon xoolee tey jii bu ñu waxee liggéey bi nga xamante ni yooyu yëpp mu ngi deñ daara yi am na solo yu ñu ci def bu baax am na liggéey yu am solo yu ñu ci def moom mi nga xamante ni nitu daara la ci daara la xam daaraa ko jaral lépp amul dara lu mu am lu dul lu daara kon tey jii ëtt boobu ñu ñëw dinañ ci fas yéene waxtaan suñu wayjur bi wax wayjur Pape Kanté ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara ci Gandiol TV. macha allah ñu ngi leen di fay alhamdulilah alladi tatimu salihat alhamdulilah bi ni'mati tatimu salihat salaatu wa salaam ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen dalal ci am Oustaz Maguette Diouf ak mbokk yi nga àndal ñu ngi leen wax bisimilah marhaban comme li nga laajte ñu tënkal la ko rek xamal nañu daara ji mu ngi soso 1986 man mii nag maa ngi commencé jàngale 1983 boobu contrat la woon et puis contrat boobu matoon nag ndax dañoo sakkoon juróom benn xale yoo xam ne boobu ñu mokkal alxuraan yàlla def bi ñu mokkal alxuraan ci la tàggoo kooku nag naaju Guinaw Rail Sud nag sos fi daara tuddee ko daara Alxuraan Karim Cheikh Mouhamed Kunta xalifa général Qadiriya bi ne la nëpp dem 2006 mooy caatu ki sos Ndiassane ki sos Ndiassane caatam Cheikh Mouhamed la tudd mooy sama wasila daanaka daara ji moo ko jënd may ma ko fi sabilillah mu tombeeg 1996 dégg nga ci la ñu ubbee daara ji di ci yëngatu nag ci jàngale alxuraan ak yar doomu l'islam yi doomu jullit yi waaw loolu daal mooy première partie bu fekkee am na leen looy laajte moom bu fekkee da nga bëgg ma continuer mën naa continuer waaw continuer bi alhamdulilah rabbil alamin daara ji bi ma koy sos man kott maa ko sos ndax booba am ku may jàppale sama doom bi yëbaloon naa ko Gambie ma jóge fa ba yeneen daara mais benn kilifa mu ne ma sa doom ji ne suñu sañoon nga andi ko mu jege la nga am la ko matili mu jàppale la mooy maam bu mi ba la ko sama benn taal bu ñuy wax bu si la ñoom bi ñu mokkal alxuraan nekk fii ci daara ji li may jàppale taalibe nag yi ci gën a sos yi ci gën a bari Ndiassane lañ jógee mooy ahlu kunti yi mën naa la xamal ni lu mat ñaar fukki doomu kunta ak juróom jaar nañ ci daara ji ñii dañoo mokkal ñii dañoo amee min alxuraan ba am lu ñu jot a jàng ci wàllu fiqh dem am na ñoo xam ne dem nañ bitim réew sax ba jàng fa Maroc dégg nga ci samay taalibe daaw la ñuy doog a eggale ren lañ ñëw dégg nga ñooñu ñëpp ay kunta la ñu sant am na ci xam ne dara mi la sant même bi mu ñëwee ñëwaat na tàgguma mais naa ko ñaanal dafa bëgg a delluwaat Maroc eggale ba doctorat daal la bëgg am moom dellu na yooyu ñooy ancien taalibe yàlla def na it bi ñu ko sosee it ci Guinaw Rail bi alhamdulilah rabbil alamin waa Guinaw Rail seetaan ñu am na xale yu góor yu bay taxawal fii Guinaw Rail magum jëmbale ñu fii la ñu mokkee alxuraan ñii wàcc alxuraan ñi tari alxuraan ñii lii Dakar ba Saloum ba am na xale yoo xam ne ba Gambie lañ jógee sax ñëw fii di fi jàng daara ji nag bi ñu koy sos daaw ma laajte fay àllarba doon laajte ci ginnaaw si nag bi ñu tabaxee daara ji sama sëriñ mu ne ma comme da ngaa bëgg a jël internat da ngaa bëgg léegi ngay jaay internat weer bu nekk 15000 dégg nga su dee xale bi di jàng wàcc nag ñibbi këram 1000 francs loolu mooy sarti daara ji jafe-jafe daara ko Moussa Maguette ni ko waxee ñun yëngatu ci daara dama jàpp ne Alxuraan moo ñu jàppale mais way jur yi dañoo seetaan ndax loolu ma lay wax ni 15000 am na yoo xam ne sax duñu ko joxe te seen doom yaa ngi ci daara ji ndekki reer añ amul yelwaan te li sama doom ji lekk ñoom lekk même ku ci feebar bu fekkee garawul man maa lay faj wallahi lazim waaw poste de santé bi xam nañu loolu waa koñ bi xam nañu loolu xale yi fii la ñuy sangoo fii la ñuy fóote seen yére seen dund lépp maa ko warlu li may lekk moom la ñuy lekk
léegi-léeg sax ñu lekk loo xam ne dama ko lekk ndax man ceebu niin comme sama santé mayu ma ko léegi ma bàyyi ñu ma lekk leen loo xam ne lu oyof la ci sama yaram mais rien que rek bu xale yi seen xel mën a dal ci alxuraan bi xel mën a dal jàng yar leen ci loolu daal mooy commencement bi monsieur le maire it ñu dugal ko ci wax dëgg yàlla comme ni nga ko wax bi ñu sosee association ginnaaw raay site daara yi bi ma demee ci moom mu rafetlu ko ñaari at a ngi ni mu di ñuy jàppale kon bu defee teranga ci gox bi ñu sant ko gërëm ko mooy monsieur Ablaye Diop maire wax dëgg yàlla daaw def na ko ren ci weer koor gi def na ko te képp ku am internat wala externat am na dimbale bu am solo bu ma la defal ba yow sa bopp sax gis nga sa bopp ci ginnaaw raay loolu daal mu ngi ci biir programme bi daara nag dina am jafe-jafe ci wàllu dund dina am jafe-jafe wàllu tëdduwaay kon li ma nekk matelas loolu ma dina am jafe-jafe dina am jafe-jafe fay ndox dina am jafe-jafe ci fay courant mais loolu yëpp amul ku ñu koy jooytul yàlla lañ tàllal loxo rek amul benn partenaire boo xam ne mën ngaa wax ne ñun tàll nañ lay loxo ndax xamuñu leen waaw état waxoon nañu bind nañ leen mais defuñu dara dañu ne fii recensé daara ji lu ay yooni yoon jër tur daara ji lépp def ko mais rien defuñu dara loolu nag duñu ko jàmbat léegi yàlla lañ koy jàmbat nag xalaat bu rafet bi nga andi nag yàlla na yàlla fay jàpp naa daal képp bu ñëw bugg a siiwal daara bugg a siiwal seen daara pour jafe-jafe mu wax la ko dinaa ko wax ne mais dama leen njëkk xam ne jafe-jafe bi benn am solo yàlla lañ koy tàll ndax yàlla mooy jàppale yàlla moo tax mooy la yëkkati ba ngeen ñëw fii daara yi bëri na sala bi ak sa nasiha ak sa joute ak sa di nga sama doom moo tax nga tànn daara ji ñëw fii xam li nga xam mooy jafe-jafe daara ji ñu xamal la ko kon loolu yàlla na la yàlla fay lii daal alxuraan mooy suñu yaakaar guddeeg bëccëg lépp lu talanga bu ñu amee it ci lañ ko amee ndax li nga santé bi nga gis ni yàlla xam ne ko nit ay nit yàlla ñoo ñëw tabaxal ñu ba lii fi xew nii léegi ay nit yàlla ñoo yëkkati seen as suut jox ñu dégg nga dañuy leb kénkaay bi foraatu lu ñëw ñu def ko ba ndànk-ndànk de di takkale mais nag ñu ngi ci sant yàlla ndax yàlla nga jël sutura ndax nit ki loolu lépp lay def ba am ci teelange rek booy ba sant ci yàlla lii daal bokk na ci programme daara bur nga xamee ko noonu fóot yére it dañ koy fay tam na daal yoo xam ne dañuy sant jël ku leen di fayal mais soo gisee sarse am du ma ko jël su ma ko jëlee du ma ko mën ndax li tax parents yi duñu nga fay même franco arabe bi nga gis ne jëloon naa ko fi en charge mais parents yi dañoo nangu la fay nangu ñoo fay man maa doon fay ma def ko ma ko def ba ñetti at ma xam ne lii day métti ci man ma bàyyi jëm ci alxuraan rek fekk lii daal moom lay programme daara ji bu nga xamee ko noonu ñu ngi sant yàlla ba xam nag di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal tawfiq waaw lii daal mooy anatana bu fekk xam ne loolu bëgg a laajte ñu xam ko. waaw li may bëgg a laajaat mooy leeralal nga ñu daara ji fi mu commencé ak it fi nga xamante ni mu ngi ci yoonam li may laajaat mooy xale yi nga xamante ni jaaroon nañ ci daara ji ndax ñooñu ñu ngi nemmeeku daara ji ak it ban taxawaay la ñuy taxawaay tamit ci daara ji. ok jërëjëf alhamdulilah rabbil alamin boobu ren ci weeru koor bi mu jubee mi nga xam ne ñooy taalibe yu mag yi nekk ginnaaw raay ñii nekk Ndiassane ñii nekk Dakar ñii nekk ginnaaw raay fii nag ñoo ko sos am na sama benn taalibe boo xam ne Abdou Bakay Kunta Coulibaly la tudd mu nga Ndiassane xëy yoo xam nga ko daaw laa ko yóbbu waajoo na nëppaloo laa ko yóbbu mu dem wéetali ay magam ndax yàlla dem ne macha Allah loo xam seet na te am na yar mu waxtaan ak xale yi fii nekk mag yi mais su ma sañoon daal ñun ancien taalibe yi ñu sos association boo xam ne jàppale daara ji bi ñu ko defee it yëguma ko dañu ko waxtaanee ñu wax ko waxtaanee ko sama doom mu ne leen comme man doom laa dem leen ngeen sos ko te ngeen tànn njiit bu ngeen paree ngeen ñëw waxtaan ak sama papa wax dëgg yàlla weeru koor bi def nañ teraanga ba am solo korité bi def nañ teraanga ba am solo bi ma demee Màkka ba ñëw it teraanga bi gën a yéemu sax bi ma demee Màkka ma dama cee yéemu ak kadima de kilifa yi toog teraanga boo xam ne dama mujj a yéemu man defuma dara ca nganeel Màkka bi ñoom ñooñu daal ak ki ma joxoon billet dégg nga ak maam bu sama doom góorgóorlu bu mu def jàppale moo tax ngi jàll nganeel bi ñoom association mu nag dañu ne dafa fas yéene pour mu continuer ba waxtaan ak monsieur le maire mu rafetlu ko am na xew-xew boo xam ne ñu ngi ko jàpp xam naa le 11 janvier yàlla leen ci yàlla yóbbu ci jàmm ak salaam loolu yëpp nag buggu soqali daara ji bi ma ko wax benn kii mu ne ma sëñ bi lii day xale yi bu fekkee ne wax nañ ko mu déggu ci ñoom kon li sëñ ko kii waxoon ne ku may dimbale na nga gaaw balaa samay taalibe màgg waaw sëñ kooku loolu la wax ne ku may dimbale na nga góor bu samay taalibe màggee du ma taal kenn loxo te loolu ma am léegi sëñ boobu ci taalibe ko kii la bokk fi mu nekk financement bi gën a am solo ancien taalibe yi jóge kooki ñoo ko fi financé kon jàpp nañ taalibe bu am sens wax dëgg yàlla nga jógee ci daara ne ko magam jëm yàlla may la taranga nga am yaakaar da ngay soqali daara ji jàppale sëñ daara ji sabab ngay jàppale loolu da nga xam ko ñoom mu ngi ci yoon bi yow ñooy kuréel boobu nag yàlla na ko yàlla jàppale yàlla na ko yàlla barkeel
bi jaay sallallahu alayhi wa sallam. ok bu ñu déggee bu baax ni nga xam te ni sunu góor gi expliqué na ko ci wàllu jàngin bi ba xam daara ji dafay tënku ci daara yi moderne yi nga xamante ni mu ngi am di dugal français si biir wala daara ji moom comme ni nga ko expliqué ci loolu lay tënk jàngal la alquran ba nga nekk xaafis boo fa jógee nga jàng téere fiq yi boo fa jógee nga dem gëstu yeneen xam-xam wala nga dem gëstu métier ba xam daara ji ci noonu lay doxee wala daara ji moom dafay tënku comme ni ko nguur gi di waxee daara moderne. daara moderne boobu moo tax ma ne la ñetti at ci ginnaaw loolu nga wax français bi dugaloon naa ko même jëloon naa fi benn ustaas boo xam ne kii day jàngal français kii jàngal arabe ñii di jàngal alquran mais maa jël yëpp en charge xam nga bu nga fay ñooñu fay ñi nekk ci kër gi day métti moo tax ñetti at ma arrêté ko mais li ma tax ci kaw nii lii sama yéene ëllëg si su ma yàlla dimbale ma am man-man programme boobu nga wax noonu boole ci arabe beeg français yëpp mu ngi sama yéene ndax jamono moo ko laaj ndax fi ñu toll nii maanaam fexe ba xale yi am lu ñu xam ci wàllu français am na solo ndax jamono li mu laaj foog nga ànd ak jamono moo tax moderne boobu nga xam fekkee dañu préparé nañ ko di koy xaar mais nag moyen bi lañ amagul bu ñu amee moyen bi incha allah loolu dinañ ci incha allah sunu borom dina indi moyen bi incha allah di wax rek li ñuy laajaat ci beneen question bi mooy daara ji ak ñi nga xamante ni ñoom la dëkkal fii ci biir ginnaaw raay muy dëkkandoo mi daara ji nan la nekkee ak ñooñu seen wàllu dëkkin. dëkkin bi de xanaa dëkkin ni jàmm rek ak salaam wax dëgg nag wax dëgg yàlla suñu waxal yàlla maanaam jàppale bi nga xam ne dëkkandoo yi war nañ ko jàpp ci daara ji dëkkandoo defuñu ko. maanaam dimbal ba fi gis daara jar Oustaz Maguette maa ngi xam ne ci biti la jógee maanaam ci yeneen gox yi ci biir Dakar la jógee maanaam lépp loo xam day soppi daara ji mu daara ji daal du ci gox gi waaw du ci gox moom gox yi daal li ñu am daal bu xew-xew amee dañuy teewal fekk ñu bu ñu wootee ñu wuy suñu ku ci am asul mais nag jàppale bi nga xam ne moom lañ soxla ci dëkkandoo def ko léegi li nga am loo andi ci daara ji niiw na waaw noonu rek la muy yéen dëkkandoo yi nga xam te yéen a dëkk ci daara ji nit ki nag olof dani kuy wàllu yaan sa dëkk mu tëggu kon nit ki balaa muy bay wala muy laax di jaay na laax di dundee ngay dem feneen di dimbali nga dimbali fi nga dëkk ndax lu am solo la leneen li ñuy dolliwaat ci li ñuy posé waat question mooy wax nga ko sànq ci sa biir wax muy sëriñu daara yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biir Guinaw Rail Sud daara yooyu ñaata la seen lim ñaata la toll ak it seen doxalin nan la tëddee. waaw alhamdulilah daara yooyu ñaar fukki daara ak juróom woon kenn manqué woon mooy Oustaz As bi mu demee am na keneen ko Oustaz Moussa Mbaye moom ñëw na barkaati démb ne moom yëgul woon programme bi ma dem mu téeméer moo ko ne ñëw fii ci man Mbaye Eskiro ba dugal naa turam ma jàppale ba ñaar fukki daara ak juróom daal ñoo bokk ci association bi association bi ni ñu koy tëlee nag weer wu dee ñu joxe 1000 francs def ko dañ ko ci kees bi. su ko defee loolu mooy doxal daal fexe nañu ba am suñu base boo xam ne dañ koy liwee base boobu am na bénéfice bu ñu àndal boo ko seetloo qualité bi am na lu ñu joxe bi ma demee Màkka yi nee naa sama doom sëñ daal bu ne nañ ko joxe 10 000 mu jënd ko soble ak pomme de terre loolu bokk na ci association bi te taaruf it tax na ma rafetlu ko man xamante bi na xamante wuñu woon mais ñaar fukki daara bu ci nekk dem naa sama daara xam naa sa daara xam naa li ngay dundee waaw moo xam étage la wala terrasse la wala mbaar la wala luage la wala dañuy la abal xam naa daara yëpp kon xamante boobu association bi njëriñ moom am na ci biir te it ñu ci nekk ñu seen biir it rafetlu nañ ko bu baax a baax waaw maanaam bu ñu wootee it ku mënta ñëw it nga yónnee sa cotisation bu ñu xamante di waxtaan loolu bokk na ci association bi ñu koy rafetlu bu baax a baax. beneen bi may laajaat xam naa ni ñu ngi jël waxtu bi ndax ku la xool xam ni kilifa dëgg la mbokk Gandiol li ñu leen di waxal mooy kii kenn la ci gox bi koo xamante ni ku jara ñaanal la pour mu yàgg fi ndax yàggam am na solo trop am na tamit njëriñ bu leen fàtte mukk benn yoon abonné ci Gandiol TV li nga xamante ni képp ku fi dugg rek di nga gis émission yi nga xamante ni ñooy am ci ëttu daara ji liñ lay gën a laajaat ci beneen question bi nga xamante ni bu dul bu mujj mu topp ci bi mujj mooy lan ngay ñaax ñi nga xamante ni ñoo nekk ay ndaw yor ay daara nekk responsable ci loolu lan nga leen di ñaax. li ma leen ñaax. maanaam responsable bu rëy la. xam nga engagé ne damay jàngale. wax dëgg yàlla kooku sart la sa diggante sa borom yow yaa ne damay jàngale kon war ngaa ragal yàlla ne xale bi ñu la jox nga jàngal ko nga jiital yërmande maanaam xoolal ko comme sa doom man loolu laa gëm maanaam bu ko jàppee taalib bi da nga ko jox wallahi azim taalib man dama koy xool comme sama doom taalib bi fi nekk lii ma ñaan Oustaz Maguette boo fekk woon heure añ sa xol day sedd bu ñu añee ba pare fii lañ taxaw di ma ñaanal kon aw maag ñoom benn xaar ma yàlla ku ci ñi dëkk Ndiassane bu ñu demee bu gàmm gi pass dañuy tax ñibbi
ndax taranga bi ñu am fi duñ ko am fi seen kër maanaam daal li ma leen def duñ ko defal kon dama doon ñaan képp koo xam ne ndaw nga di jàngale nga jiital yàlla jiital yërmande maanaam jàngale kat foog nga am jiital yërmande foog nga jiital yërmande ndax jàngale démb ak jàngale léegi bokkuñu bu démb am na coono bu ñu doon daj mais fi ñu toll nii képp ku jënga taal bi dañu lay tëj képp ku dóor xale ba yaramam dagg dañu lay tëj kon loolu nañ ko bàyyi xel baax a baax waaw loolu bokk na ci xam ne képp kuy jàngale daal nga jiital yërmande ci xale yi bàyyi leen xel dégg nga li xewoon démb xewatul tey jàngale xale sax mën nga koo jàngal doo boobu dóor bu fekkee am nga pédagogie jàngal dégg-dégg man mën naa teg yar sama wet xale bi ma jàngale ba nga wàcc du ma la dóor man su ma yëgatee yar bi rek njàng rek da ngay daal jàng waaye de bàcc ko bu koy day jaan man loolu d'accord ma ci benn yoon ñun jàngale nañ góorgóorlu ba sàmmante ko loolu yërmande ndax wax dëgg yàlla ngay jàngale ëllëg bi ñu ñëw auto police ñëw yenu la yóbbu la sëñ daan leen yóbbu wax dëgg yàlla loolu moom yàlla na ci yàlla mosal waaw loolu daal bokk naa ci daal képp koy jàngale nga jiital yërmande ci xale yi sa kéem kàttan li nga mën ci jàngale nga def ko su fekkee ne xale bi nag dem nga ba xam ne mënatoo ko jàngal yiwi ko mu dem waaw mais bul jëng bul dóor ba yaramam dagg dégg nga lii daal bokk naa ne maa ngi koy dégg sama bopp dégg ko samay taalibe maa boo ngi ni toog dama nee naa ko dóor façon dóor yi ñu indi bëggatuma ko ndax bëgguma loo xam ni damay andi gàcce dégg nga comme defuma leen ko te man defuñu ma ko kon ma ko def doomu jàmbur képp kuy jàngale loolu foog ñu xamee loolu ndax boo ko waxee ñeen ñi dañuy naan kii dafa am moyen du moyen de ne fa nga sàmm sa jëmm en tant que jàngalekat war ngaa jomb ci leneen yi nga jiital yërmande jiital yàlla li boo ko def yàlla andi la teraanga li ñu am ni bu ñu soxla duñ ko am li am ni buusawuñu benn yoon am bu ñu tukkee bu fekkee mas nañu tukkee daal mooy aji maaka mais amul beneen yow ginnaaw gaam bi jeex na xaw ma feneen li ñu am de lépp li ñu am de fii lañ ko amee ci yërmande moo ñu ko may loolu daal maa ngi koy dégg képp kuy jàngale daal ngi jiital yërmande ci xale yi di jël yàlla jàppale yàlla moo lay jàppale même nit ki bu ñëwee andi la teraanga yàlla ko mën andi la ko ma andi la teraanga man loolu laa gëm di la maa ngi di sant bu baax a baax ni nga andi yàlla na yàlla yokk yow mii yàlla na yàlla yokk waaw amiin beneen bi ñuy waxaat mooy suñu xoolee lim nga fi ñi nga xamante ni ñoo sant Kunta lim nga fi lu bari ci ay taalibe yoo xamante ni say loxo lañ jaar kon daara ji ban alaaqa la am ci diggante ak ahlu Kunta yi alaaqa bu dëgër fi mu nekk ahlu Kunta yi su ma àndoon rek dem Ndiassane tey ci nga may ci gën a fonk mais fii duñu ma xam mais gàmm gi passé nii man aw ma frontière ci biir Ndiassane même cérémonie officielle bu ñëwee ne fi kii dafay toog fa laay toog wallahi su ma ñëwee day ku ma àndalee fi nga toog nga même gàmmu gi Oustaz Silla Oustaz Dame Ndiaye mooy président imam bi ginnaaw si dañ ko yebal bu dégg imam ñun ñu ànd mais bi ñu eggee ci bunt bi su ma doon waxee ñoom dañu mel ni fi kii dafay toog ñun foofa lañ toog waaw foofa lañ toog ku dee fonk nañ ma jox na métier ma sekk nag wax dëgg yàlla dale ko ci ba sëriñ kii ko wuutu alaaji maam moom Modou Kunta ñoom ñaar yëpp yàlla déggal yàlla yërëm leen ba ki bii nekk tey xam nañu ma ràññee nañ ma kenn ku ci nekk ku ma jàngal sa doom jàngal naa sa rak waaw ku ma jàngal sa doom jàngal naa sa rak wala jàngal naa sa sëriñ ci wàññi diggante Ndiassane ak naaf ba léegi ci daara ji Kunta yi ñoo fi gën a bëri te doo leen xamee nag maanaam ki sant Kunta ñaari mbàkke sa ñëwi mais doo xam ne kii mbàkke wala kii Kunta wala kii gant wala baxe yow marigo Dumbuya Fall amul ñëpp a yem fii ñëpp a yem sama sëriñ loolu ma sax mu ne ma ñi sant Kunta ak ñi sant Haydara ñëpp te ñëpp a yem ci daara ji su ko defee kenn du ñaane kenn mais boo ñëwee demee ne ñi ay ñi doomu soxna ñii ne de ségrégation ñëw na am nga problème loolu bokk na ci cër boobu am naa ko Ndiassane cër bu ma sëkk nag maa ngi ci sant yàlla baax a baax te it doomu Kunta li la sëriñ ci li ma koy nii ci mi yàlla de maa ngi leen sëriñ pour doomu ko la sëriñ maa koy jëkk dégg sama nopp man waaw te ni ñu nuyee seen kër bi noonu la may nuyoo ñu ngi daal taalibe bi jaar waaw ni ñu nuyee seen kër bi noonu la may nuyoo te bi ñu jox seen kër bi noonu la may ñi ma jàng ma ko jëmbale ñi doxal sax morom mambu mii lañ dégg nga ñu nga Ndiassane loolu ci boobu am na ko Ndiassane te ku ma àndal dem foofu it wax dëgg yàlla di nga xam ni Ndiassane fonk nañu ma jox na métier ndax wax dëgg yàlla bu jàngal sa doom jàngal sa rak wala jàngal sa sëriñ wax dëgg yàlla nag war nga war a jox cër te cër bii gën a màgg nag sama sëriñ moom ko njëkk a jox waaw xam nga ko jënd kër may la def sa tur fi sabilillah ne may naa ko te doo ko bokk kenn wax bu la sa digganteeg sa sëriñ boo ci mënee wax tuuti diggante taalibe ak sëriñam kooku
macha allah. mooy borom jëm baay bu portale bi ma tiim ni dama ginnaaw moo ma seexal jox ma lijaasa maa ngi sama ginnaaw arabe ak français dégg nga léegi wuti xaadiriya nit jóge na fii dem Ndiassane bu ko jël wuti ma ne ma sa Babacar ni ma jox la wér daf ne communication ci RTS bi ma seexalee ne képp ku bëgg a jël wér ni ci taalibi te mën na jot ma yemal ginnaaw raay si soppoon na ma bëggoon na ma wóolu woon na ma man tamit soppoon naa ko wóolu naa ko bëgg naa ko 1972 la dem Màkk bi ma demee ba ñëw la ma ne di nga dem Màkk 172 boobu maa ngi ca daara ja bi muy dem sama sëriñ man la dénk daara ji man la dénk jàkka ji man la dénk tool ba Tabaski boobu 1972 maa jiite Tabaski boobu Kunta yaa doomam nga fa dégg kii topp ci tawam laan bi kii topp tawam nga fa di Tabaski man ñu maa fa jiite maanaam joxoon na ma cër boo xam ne macha allah waaw boolu woon na ma it soppal na bëggoon na ma toog naa moom mu ne ma chef bi ma ne ko ku ne ma ne xam nga li ma lay ñaan barke laa la ñaan yàlla xam ne ko lii dama wax mu ne ma dama la bëgg te yàlla tax da nga ma bàyyi xel te dinaa la bàyyi xel waaw loolu am naa ko sama sëriñ te lii ma wax ni bu jàllee ci télé fu mu méttee dama daan benn gàcce li ma xam dëgg-dëgg dina xam ne kii li ma wax li ma bàyyi sax mu ëpp li ma bàyyi sax mu ëpp waaw ci loxoom laa juddoo ci loxoom laa yaroo man juddoo naa ba am juróomi at mënu maa dox sama yaay andi ma mu ne sama yaay moo ma netti mu ne ma teg ko ci naaj bi ma tegee ci naaj bi mu ne ma Ibrahima ñëwal wuju ma naa ñokkeet ñëw wuyu ko keroog laa commencé dox xam nga ko doxul juróomi at mu ne ko teg ci naaj bi mu ne ma Ibrahima kay wuyu ma sama yaay ne noonu laa jóg nuyu ko kon am na foo jaar ak moom bi may jàng alxuraan bi ma tere juróom fukki isib ak ñaar samay solaatu xaw a jaxasoo ma toog ñeenti weer yoo xam du ma mën a bind damay nafar mu ne ma waaw lu tax doo bind mu ne ko dama bañ samay solaatu jaxasoo mu ne ma commencé bind suba gis nga bi ma commencé bind dama mel li ci rek da nga ma ko sol moo tax woykat bi naan alaaj Seba Bakande bàyyi bu sol na ko du waxantu de dégg nga loolu ma am noonu ci ñaanam la te daara ji alhamdulilah rabbil alamin man maa ko tere alxuraan to ba nag téeméer wala ñaari téeméer taalibe te li ma fa am dama koy sant yàlla bu baax a baax waaw ci barkeem moo tax du ma ko mos a fàtte benn yoon te lépp lu ma mos a wax teg naa ko bët lépp lu ma mos a wax teg naa ko bët jaxasoo naa mu jaxasoo boo xam ne léegi nag su ma ko woo téléphone sax su ma waxee damay naan ko dama ne ko ne man ba xam naa la mu ne ma Salman du arab Salman du arab mais Salman yonent bi Salman ahli bayt li ko waral jaxasoo bu ma jaxasoo yonent bi mu ne ko Salman toogal Ali toog benn xasina toog ci tappi bi mu ne Salman ñoo toog Salman minna Salman ahli bayt lii sama sëriñ ma sama ko wax boo ko waxee keneen nag lii ma wax de bu dee ko sawar la dafa yaay sonn rek mais man sama sëriñ ma li ma wax mu gëm naa ko moom dëgg la du ma mas a sant kunte nag mais lépp lu ma mas a teg naa ko bët te képp kuy kunte booy waxal yàlla jox naa la sa cër même ñi ma mag sax ñoo xam maa leen mag su ma leen di fon damay di fon seen ko te seen sama kanam lañ juddoo am na soo xam sax man daal maa leen jàngal ba bari de te su ma leen nuyu damay fon sa loxo xamal ma jiibul pour nga xamal leen man rëy nekkul ci man waaw xamal leen seen waajur moom a jàng wala seen maam moom a jàng loolu laa ci jublu waaw maa nga sama sëriñ boobu am naa ko ci kuntey am naa ko ci sama sëriñ tabarakallah bi mu génn àdduna yi dénk na ma man ak moom ak yàlla ma toog mu ne ma chef bi ma ne ko ma damay dem ma ko sëñ bi mu ne ma fi ñëpp dañu fa laay dem di nga des ci kaw suuf bari tul de sama juróomi doom yi nga des nag ci daara ji yaral mel ni njàng te leen benn nga ñaanal leen ci conseiller leen yow nag bul dem fenn toogal ci daara ji rek ginnaaw raay foofu sa lépp dina fa ñëw te boobu lii amagul lii fii tawani ak fi nga demee boobu amagul 2006 la fa jógee kon xam nga kooku am na fa ma jaxasoo moom soppoon na ma man soppoon naa ko dana waxtaan ak moom kàddu yoo xam ne su ma ko waxee moom du ma wax ba kàddu yoo xam ne ma du ma la mas a fàtte benn yoon kon alhamdulilah rabbil alamin loolu am nañ ko sama sëriñ ko sant yàlla baax a baax mën nga expliquer lan moo la ko may li ma ko may yar ak teggin ak sopp sama sëriñ yar ak teggin ak sopp sama ñaari waajur nag sama ñaari waajur ma leen tarbiyee de loolu bokk na ci nit ki lépp la am it boo ko bëlu sëf lépp sëriñ bi da nga ci boole ñaari waajur damaa tarbiyee sama papa ba mu génn àdduna sama loxo sama yaay ma tarbiyee ko mu génn sama loxo daaw jigéen la jóge ànd génn àdduna téeméer ak ñetti at dama ko tarbiyee ba xool mu ne sama xol sët ni kuy ceew sama yaay
sama sëriñ nag dama ko soppal sama bopp wóolu ko dégg nga roy ko macha allah te ma suma ndax it lu ma wax rek dina salaatu mustaqim dégg rek la may wax dem na ba ni ma bu ma joxati del jox sa yaay ba sa sëriñ bu ma joxati man del jox sa yaay kooku am na lu ma la yéene loolu am naa ko sama sëriñ macha allah bëggoon naa ko nag soppoon naa ko joxoon naa ko yar ak teggin moom xam na ko booba loolu am na ko yar ak teggin nag lu mu mayul leneen lu ko may loolu la arab di wax al ilmu bila adabin ka jasadin bila ruh kon mbokk yi Gandiol dañ niñ leen ko waxee woon rek noonu lañ ko defee mais émission bu am solo boo xamante ni tey jii mën nañu wax ni yi fi doon jaar yëpp bii mooy émission bi nga xamante ni moom mooy bi ci gën a ala doome kon liñ ciy dolliwaat mooy su fekkee am na lenn loo xamante ni jotuñu koo wax te mu nekkoon loo xamante ni war nga ko mën a mottali ci biir waxtaan bi kàddu gaa ngi noonu nga waxaale ko moo xam soññi moo xam lu mën a doon daal luy tënk jotaay bi. xanaa sant leen gërëm leen. xamal leen ni. bokk na ci sens wàllu alxuraan. maanaam kii jàng alxuraan. kii jàngal alxuraan. ak ki koy dimbale. ak ki koy jàppale ak ki ko sopp. ñett ñi boo koy def yaa kii jàngale yéen a bokk tiyaaba. ndax li ngeen di def nii boo ñu ci amee réussir tiyaaba àddina ak àllaaxa ngeen di am. macha allah te it mën nañu xëy na àddina ak àllaaxa. ndax alxuraan day ràmm. loolu gëm nañ ko. te it ku yàlla dégg alxuraan nga sàmmante alxuraan gëm alxuraan. bu yom ak yàlla suñu borom bi yonent bi ne dina la mbay nga ràmm ñeneen. yàlla ñu alxuraan ràmm ànd ak yéen. amiin amiin. alxuraan la képp kuy ànd ak borom alxuraan. jàppale ko amoo pertement. macha allah loolu képp kuy jàngale ñu dañ koy sant dañ ko sant dañ ko gërëm di nga xam ne nag wax dëgg yàlla suñu xol sedd na guy li ngeen def yàlla leen ci yàlla jàppale yàlla defal ndam zahiran wa batinan bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu xol sedd na guy di sant yàlla di gërëm te it képp kuy jàngale it ñu ngi jàpp yàlla ne na nga sasaban li ba maa ngi dund dama ci sax rek waaw loolu it bokk na ci képp kuy jàngale nga sóoraal loolu mais nag soo amee lii bay jàngale kooku moom Oustaz Maguette moom na nga ko moytu waaw na ko moytu baax a baax loo ab loolu da nga sax ci rek ndax yonent bi ne xayrukum man ta'allama Alxuraan wa 'allama ki gën ci kaw suuf ki jàng xam rek ba pare di jàngale di wax yonent bi ginnaaw alxuraan moo fi sëriñ 1972 la sama sëriñ du xadis bi ma tëral alxuraan dégg nga waaw mu ne ma xadis bi boo ko gëmee bu soobee di nga tëdd xadis bi moom ma gën a puus may jàngale alxuraan dem na asegna bi may jàngale bu ma am asegna ma bañ dem na ba mi di demande demal muy direction ma xala mi ne wax déedéet bàyyi alxuraan di dem asegna amosé ma bàyyi li ma xamante ma ne yàlla dama doon jàngale bàyyi naa dem wuti xaalis ma bàyyi yàlla mi métti te ñi ma xam nañu ma ci loolu bi ma demee Makka ba ñëw sama benn mbokk mu nga asegna mu ngi tële ma 350 000 weer wu dee mu ñëw fekk ma dem Makka ba ñëw boo duggee ci biir mu ne waaw waaye chef bi ban liwaas bi seer na ma ne ko ban liwaas mu ne ma fii ma ne ko fii di liwaas maa ko moom de mu ne ma sa diggante yàlla ma xale yow ma ne ko de dama validé de mu ne ma yow man ingénieur la asegna météo man amaguma di sama néeg ardoise la mais ko nag seen dinaa la ëpp lii sax yàlla ñu ko waaw ba tax ay gu moom mooy tax suñu xel daal ba li ñu am dañ koy sant yàlla baax a baax ñeenti biir maak nga toog ñu andil la ko bu sewoo te boole ko bagage yëpp asante bos ba bu ren bi moo dàqati bu ren bi man xaaru xiraa dem naa fa ci alxuraan waaj dem naa fa ren léegi bi mu làqu woon moo sey naa ba kii dem naa fa ziaram jàkke yaa Xadija dem naa fa masuri jina ren dem naa fa li yëpp ziar ko te même temps it ñaanal sëñ daara yi de suñu association bi foofu ma taxaw ñaanal naa leen ñaanal su ko defee loolu lay gëm alxuraan lañu gëm alxuraan mooy suñu talanga talanga boobu nag bi ci gën a mag yàlla ko yàlla dimbali den sa biñama kiamate suñu waajur yi tëddi ak suñu àndandoo ak suñu soppi yéen yàlla ngeen ci bokk amiin amiin jaay sina sallallahu alayhi wa rahmatullah waaw kon nga defal ñu ñaan rek bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in إياك نعبد وإياك نستعين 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 اللهم يا كافي أكرمنا همنا اللهم يا غني أغننا من فضلك اللهم يا فتاح افتح لنا أبواب رحمتك اللهم يا الرزاق ارزقنا من حيث لا تحتسب مع العافية اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم وسلم على كل شيء سبحانك اللهم نشهد أن لا إله إلا الله ما شاء الله jërëjëf Cheikh
macha allah kontaan nañ tam. daaraama yiir aar ma moo tax tey ma nekk dara daaraama tàggat te daaraa tax ma nekk ku mat daaraama def nit ni njub ngin bëgg moo ma ko yet def na ci man jom ju rëy ak fulla ak mën a muñ jox na ma kersa damay rus sax di def lu nu bañ ngir daara fun ma daree lun baax le jox ma jël ciy daara lim def